C'est parce que je veux faire renaître l'espoir que je me présente à l'élection présidentielle du Sénégal. dama bëgg a indi coppite ci réew mi moo tax ma daal di samp sama ndënd ci njogante tabbu jiitu réewum Sénégal man maay Anta Babacar Ngom Diack tey jii ak mbégte laa àndal xamal leen lu ni mel waaye itam ngir waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllum espoir coppite ak avenir yoo ñu mën a àndandoowee liggéey ngir jëmmal kanam Sénégal ay jamono mi ngi nii nag ñu jànkonteel ay jafe-jafe ci jàmmi Sénégal ci koom gi ak itamit yu ni mel ba loolee sax indi si ñenn ci askan bi daal di am ñàkk yaakaar ci réew mi loolee nag moo tax ma daal di samp sama ndënd ngir indi coppite ci xar kanam Sénégal ak li may duppee avenir meilleur ak lu ñuy tuddee le relève. Ensemble, et de nombreuses personnes ont perdu foi en un avenir meilleur. kii wax noonu ñun dañu bëgg a laaj dañ ko jox ay carte pour mu jaay secteur mënu la jaay secteur mënu la monter même benn secteur montewul même benn secteur genre dafa présenté wul dara sax mënul monter même benn secteur man damay poser wu des questions turu kan lay waxee boppam lay waxal wala ay nit lay waxal parce que bu amoon ay nit ñu muy waxal au moins dina doon monter secteur sax ñu xam ne ni kii ci nit ñu mu secteur bu monté noonu ñooñu lay waxee si seen tur lay waxee ñun au niveau de la fédération réussir nañu benn affaire boo xam ne consensus total wax dëgg yàlla amul élection amul xiiroo amul ŋaayoo dañu ñëw taw waxtaan section Adéane section Niaguis section Boutoupa ak section Ziguinchor ñu taxaw indi seen délégué ñëw toog président yi ak secrétaire généraux des sections yi toog waxtaan ñu juboo trouver un large consensus bi nga xam ne vraiment tout le monde se retrouve aujourd'hui boo demee section boo dem les gens sont contents se sont retrouvés dans ce que nous avons fait donc boo demee nag mu mel ni dem nañu sax ba nga xam ne Enampor ak Niassène bi nga xam ne ñoom amuñu secteur donc ku amul secteur mënoo am section mais ñun dañu ne ba tey amuñu secteur amuñu section waaye dinañ leen bayil benn quota boo xam ne dinañ leen ko jox pour que au moins ñu mun a gis seen bopp ci fédération départementale bu Ziguinchor donc loolu noonu ku ko def wax dëgg yàlla bëgg nga juboo bëgg nga yaatal bëgg nga vraiment ñëpp bokk ñu ngi leen di malgré que lu ñuy def noonu yëpp dañu réer ñu ngi leen di ñaan ñu dellu si ñëw liggéey parce que intérêt parti moo fi taxaw lépp lu nit ki di def te nga gëm sa bopp ne yow waa parti démocratique sénégalais da nga war a mun a ñëw bokk ak nit ñu liggéey léegi nag ñun même bu ñu toogoon seen kër dinañ dem def foofu noonu dem toog waxtaan ak ñoom ne leen ni kaay leen ñu bokk ñu liggéey parce que ñun loolu moo ñu soxal loolu la ñu président Abdoulaye Wade jàngal loolu la ñu Karim Meïssa Wade jàngal. toxal élection présidentielle yi war a am ci atum 2024 doon na lu ñuy njort jamono ji ci Sénégal teg loxo bi yoon def Ousmane Sonko boole ci suuxat parti Pastef coalition Benno Bokk Yaakaar bi fësalagul seen ab candidat mënees nañ ko méngale ak li ñuy njort. Vraiment, ce serait une aberration. Pour lépp li nga xam ne dafa daal di jëm ci lii di reportu élection yi moom gis nañu ne pouvoir bi ñoom seen liggéey mooy jëm ci boobu lépp ba fànn waaye ñi di waa opinion bi moom yaakaar naa ne duñ ko nangu ndax loolu mosuñ ko gis fii ci Sénégal donte sax gis nañu fi ay report yenn élection yi législatives municipales et autres waaye lii di élection présidentielle moom mosuñu ko dàq ci mim réew te xel xalaatul sax tamit ñu daal di koy dàq. tey dañuy jéem a préparer lii di opinion bi jëm ci boobule fànn waaye comme ni ma ko waxee rek loolu moom yaakaar naa ne kenn du ko nangu sax xel xalaatul ñuy dàq yooyu la élection ndax gisuñu fii dara loo xamante ni war na mën a tax ñu daal di dàq yooyu la élection. wàññi bi ñu def jëm ci système mu parrainage nekkul lu képp kenn ci candidat yi mën a jariñoo bokkaat ak Karim Wade ak Khalifa Sall ci jongante njiitu réew mi sooke na leneen lu bees ci géewu politique gu Sénégal. Disons que pas l'opposition seulement, disons que l'espace politique sénégalais c'est espace qui. mën nañu jàpp ne du opposition bi kese ndax ñi di waa pouvoir tamit dañu daal di am problème ngir daal di am candidat certes ñoom en 2019 amoon nañ ay galgar bu faagaagal kii di Karim Wade ak Khalifa Sall tey ñoom ñaar ñooñu daal di leen réhabilité boo ñu daal di bokkaat ci élection yi nga xam ne moom lañ daal di jëm loolu nekk sax loo xam ne lu baax la ci démocratie Sénégal. C'est une bonne nouvelle, n'est-ce pas, pour la démocratie sénégalaise. Organiser ay élections yu jaar yoon te mucc ayib te Ousmane Sonko du ci bokk nekkul lu xel di nangu ak situation politique gu jamono ji. Justement, c'est ça l'aberration. Je pense qu'on doit même
pas envisager une élection en excluant, n'est-ce pas. jamono ji moom ci réewu démocratie lañ nekk te jàpp naa ne ñëpp a war a daal di bokk ci élection mais dafa mel ni nguur gi moom dañoo daal di préparer comme ni ñu defoon 2019 maanaam daal di xool ne kii mooy bokk ci élection ak kii du bokk bu ñu gisee ni nga xam ne moom ñoo ngi ko commencé di douter ci candidature kii di Ousmane Sonko. ëllëgu parti Pastef nekk na lu lënt ba léegi ginnaaw bi nguur gi suuxatee bi les parti amaana mënees nañoo xaarandi beneen plan. C'est absurde qu'on puisse encore c'est de la manipulation une fois de plus puisque les tenants du pouvoir. sondage yi génn yëpp bu ñu ci sukkandikoo moom mën nañu jàpp ne kii di Ousmane Sonko dina daal di nekk président en 2024. léegi lan moo war a tax ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi que ne kii di Ousmane Sonko warul mën a nekk candidat que na partem choisir beneen candidat loolu moom du yoon dañoo war a bàyyi kii di Ousmane Sonko mu daal di bokk ndax moom mi li am na droit daal di bokk ci les élections kon waruñoo daal di gëmloo nit ñi dañoo war a wut beneen candidat ngir ku mën a wuutu maanaam di ab plan B. Disons en cas adverse puisse vraiment choisir celui qui va remplacer disons Sonko. juróomi weer moo des ñu jëm ci ñoŋante njiitu réew mi war a am ci atum 2024 te ba léegi dara leeragul ci langue politique gi ci kujje gi wala ci parti nguur gi kenn ku ci nekk war na defaraat toogaayam fileeg élection yi di ñëw. parti bii di Pastef moom parewuñu benn yoon ngir wut ab candidat alternatif bu leen di taxawal ci ñoŋante njiitu réew mi donte ne Ousmane Sonko dese na ay sens ñàkk bokkam ci élection yi la ñu gën a yaakaar bu ñu sukkandikoo ci ñaari procès yi ko yoon teg ay daan mu dox digganteem ak Mame Mbaye Niang wala Adji Sarr. Ce navire avec 8635 tonnes. boobule navire te mu yor lu toll ci 8635 tonnes moom daal dina teew fii ci port autonome de Dakar bi mu yegsee sax taxawaaluwut ndax dañoo daal di améliorer lii di opération jëm ci wàllum wàccee gi loolu waral ba tax ñu daal di jóge ci 2 palettes jëm ba ci 4 palettes ci altine gi sax navire boobule dina daal di jeex ba daal di quitter fii le di port waaye tamit dañuy daal di xaarandi beneen 10 septembre bi la ñu jëm. boobule sax dina yor ci lu toll ci 7000 jàpp 8000 tonnes pour motali li jëm ci projet importation wu oignon bi te mu war a toll ci 40%. waaye ministère du commerce rawatina agence nationale de régulation du marché ñoo leen mën a jox plus de détails jëm ci yooyu le chiffre waaye lépp li ñu mën a wax daal mooy kontaan nañu ndax daal dinañ garantie li nga xam ne moom la njiitu réew mi dige woon te moo di mu am quantité bu doy jëm ci wàllum soble pour màggal gi la ñu jëm. Tel qu'a été défini en promesse par son excellence le président Macky Sall, la prise en compte du Magal est aujourd'hui réussie. de les ouvrir. mu doon ubbite bu ñu rafetlu lool waaye itam dañuy faral di gis ni rek saa su ne suñuy daal di inaugurer ay pont wala yu mel nii dañuy couper benn ruban waaye bi yoon nag ñu daal di ciy ànd ak maire Guédiawaye ak maire Dalifort ak ki nga xam ne moo représenté ville bu Pikine. waaye itam ànd ci ak ñi nga xam ne rek ñoo fi teewal jëwriñ ju ñu dénk wàllub tabax ak defaraat mu doon rek loo xam ne lu ñuy rafetlu la lool ndax kat gis nañu Ageroute ak ñeneen ñi mu àndal ñi mu lëkkalool ñu daal di siy dugal seen loxo bu baax te itam rafetlu nañ ko bu baax a baax ndax kat lu jëm ci wàllum yoon ak daal di fiy jëlee li leen di embouteillage bi dañ ci war a taxaw bu baax ba askan wi yëpp gisi seen bopp ci noonu nag may woo ñi nga xam ni ñooy maire yi ak askan wi yëpp ngir rek ñu daal di gën a taxaw gën a sàmm li nga xam ne mooy sunu moomeel waaye itam gën ko aar ndax njëriñal askan wi la gannaaw loolu itam ñuy xamle ni rek am na si lu toll 24 ci ay autopont yoo xam ni def nañ ko Dakar dina ci am juróom benn jàpp juróom ñett ndax kat dañu gis ni askan wi yittewoo nañ ko lool. Entre 6 et 8. Un comité qui après l'atelier tenu au niveau régional. gannaaw arrêté bu gouverneur bi jël jëm ci installation bu comité régional tey ñoo ngi fii ci Ziguinchor ànd ak ci ak préfet ngir installer comité départemental muy plainte jëm ci projet d'investir dans la santé maternelle de l'enfant et la nourrisson mu nekk dispositif boo xam ne dafa ñëw heuram ak projet bu état bu Sénégal ànd ci ak ñi di waa Banque mondiale boobule dispositif dina yombal liggéey bi jëm ci plainte yi waaye tamit ragal gi nga xam ne population bi ragal na ko te mu jëm ci wàllum transparence lii tamit dana tax population bi am confiance ngir mën a joytu seen problème ci bile projet ngir am ab taxaw. Effet négatif et de pouvoir saisir le comité qui est là pour toutes les populations. benn semaine rek a des ci lu soxal màggalu Touba
waaye kuréel taalibe yi nekk ci Yoff ñoo ngi wéy di teral nit ñi ci ay bernde ngir matal bëgg-bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ci lu soxal santale ko yàlla ci weer gu sell gi di weeru safar. waaw safar moom comme ni ko mbokk taalibe yi ñëpp amee rek waaw yaakaar naa weer moom bu teroo ba fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar mbégte mi dañ koy dund rek waaw boo xoolee sax mbégte mi ngay gis ci kanam mbokk taalibe yi waaw te mbégte mi la ñuy dund nii waaw moo yaakaar naa moo ñu boole ñun ñëpp mooy waajal safar gi li sëñ Touba namoon ci bis bi rek mooy ñu sant la ko yàlla te ñu murit moom lépp loo gis moom dañ koy def pendant jour yi rek après looloo waral safar yëpp waajal bis bi la te egguñ ci bis bi nag. ndorteelu bi weer wi ba le 18 safar nekk na ay bés yi nga xamante ne bésu ñaan la ak i bésal teral jullit ñi. di deuxième édition bi ñu ànd ko jëwriñ Mouhamed ak sunu jëwriñ yu baax yi ku ci mel ne jëwriñ Cheikh Massamba jëwriñ Pape Mor ak jëwriñ Cheikhouna mi fi nekkul ñu koy faral di def nag xam nga ko xam génération Serigne Saliou xam ne moom nii rek lay doxee lu ne. kontaan kase kontaan rek ñun bu ñuy togg sunu kër di jox nit ñi sax dañuy neex waxuma la bu ñuy xam ne dañ ci am fayub Serigne bi contentement rek lañ ci am macha allah. waaye ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw fii Yoff ci marché Yoff bi fas yéene sant Serigne Saliou Ngone ak Mouhamed ñaamu Serigne Saliou. 18 safar doon na ay bis yu am solo ci tarixa murid looloo waral saa yu màggal bi jub si xalif général di murid di Serigne Mountakha Mbacké di joxe ay ndigal ak i tere ngir waajal bés bi. fas yéene topp ndigalu Serigne bi bàyyi tere bi yàgg na def na ay at lu jiitu tey ñun bu ñuy dem Touba bu dul fuddan bu rafet du ñu topp ndax lii lañu xam muy dem nekk ci waañ bi liggéeyal Serigne bi ñàkk fajal ko mbégam mi ndax dañuy bernde jàng alxuraan comme ñi ngi ci bu góor ñi yàlla yi nekkee ci jàngum xasida bi ñu fas yéene nekk ci waañ bi benn gan yi bokk ak ñoom yiw gi kase di leen wax ñu topp ndigalu Serigne bi bañ a topp àdduna ndax defe naa sol geeg summeeku gi moom Ndakaaru la ëppee ñetti fan yi ngay def Touba war ngaa mën a nangul borom la mu fa bëgg waaw. waaw Touba moom yaakaar naa Touba moom du dëkk boo xam ni sëñ Touba moo ko moom dëkk bi sëñ Touba moo ko moom waaw te kër jàmbur moom boo fay dem nit na la sama kër gi ni laa bëgg mu mel war ngaa fo góorgóorlu ba loolu yëpp nga jëm koo matal waaw chauffeur yi moom ñu wax la li sëñ Fall doon wax rek daw ndànk dal ndànk nga xam nit moom mënoo lekk lu sa wërsëg te ñu xam ni safar gi dañ cee war a liggéey Serigne Touba mais waruñu see lor mbokk taalibe ndax di dawal di nalaw ba nga bëgg def 4 tours ci journée bi loolu baaxul. donte ci ab ñibbisim exil gu ko tubaab yi defoon la joxe ndigalu bu cant waaye moom Seexul Xadim bëgg gu mu bëgg yonenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci weeru safar gi mu jël ko ngir santale ko boromam te it di digle ñu santale ko ko looloo waral sax weer bi nekk weer gu am solo ci communauté mouride. jàpp naa ne relation góor ak jigéen moom existé wul quoi. à partir du moment où il y a une attirance bu ñu physique, demee il y en a ba peut-être attirance un des physique deux am ci rek qui pourrait kenn draguer ki à part mën na si nopp kenn ki te bu les deux boobaa savent loolu que day c'est daal pas di bien ou yàq qu'ils ne li veulent nga pas, xam ne moo di seen puisque si on est dans amitié un pays, moo tax lu ñu war a moytu dommage la. pas bien ou qu'ils ne veulent pas. non xaritu góor a jigéen am na. waaw dañuy waxtaan di concentré waaw di leen génne si yu bëri parce que jigéen bu amul xarit bu góor pour mu sànku day yomb quoi. De base un ami. xaritoo góor ak jigéen moom man jàpp naa ne loolu amut maanaam daal lu ñu war a mën a xoolaat c'est la. pas forcément la meilleure des choses. jalousie day dugg foofu quoi. exemple man mii ma am sama xarit bu jigéen ma am sama benn copine boo xamante ni damay nekk ak moom. dama dem di ko présenter mais moom li mu réagir laa xam ni am na lu tax quoi. non c'est normal kay na parce que moom kay lay sëy ak man waaw parce que non instant boobu moom xarit moom da nga koy xoolaat quoi parce que dafa nekk si biir néegu sëyam quoi. Faites attention. def attention rek jàpp ne ay xarit lañ maanaam ay xarit dëgg bu ko defee moom du mujjee ci lii di relation amoureuse ay xarit lañ kon dañoo war a wéy di nekk ay xarit daal. Plus donc restez amis. foofu la ca Gabon gannaaw ba nga xamee ni rek amal nañ seen jonganteeg njiitu réew mi ñu doon amal ni ki samedi bi weesu si samedi ji si ngoon ñu daal di rek tëj bureau de vote yi si jamono yi nag ñu toll ci xaar bi ba xam résultat yi fan lay mujjee ci noonu nag ki nga xam ni moom moo fa nekkoon njiitu réew ma di Ali Bongo Ondimba mu ngi doon jàkkaarloo ak lu ëpp ci fukki ci ay candidat si ku jégi nag kin si gënoon a ràññee bokk na ci rek Albert Ondo Ossa moom nag daal di nay ñaawlu li nga xam ne rek moom moo amoon muy internet bi ak couvre-feu bi nga xam ne amal nañ ko fa moom nag li ñaaw xelam bokk na ci rek ni lu ni mel dafa rek jàpp ni lu jëm ci wàllum sàcc wala bañ ko jaarale yoon moo tax ñu daal di koy def bañ benn xeetu ñaawteef wala yëngal dëkk bi am fa moo tax ñu daal di couper boobu la internet ak amal li leen di couvre-feu bi
buñ fa jógee daal di jubali ca Niger ay waxtu yi nga xam ne rek joxoon nañ ko ñi leen di waa France ngir ñu daal di génn fa seen dëkk daal di nañu amaloon ab doxum ñaxtu bu takku loolu ndax kat démb ci dimanche di yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août ñu gisoon foofu la rek ñuy daal di wane seen naqar ak itam bëgg ñi leen di ay ambassade bi ak ñi nga xam ne mooy doomu France yi jógee foofu la teewoon nañ sa ñaame fees fa del ko waral nag du lenn lu dul coup d'état bi nga xam ne rek amoon na foofu la ca diwaan bu Niger di niki ñaar fukki fan ak juróom benn si weeru sulet bi ñu weesu délai bi nga xam ne rek moom lañ leen joxoon mu ngi tolloon sa diirub ñaari fan doon jeex ci aljuma ji ñu weesu waaye nag gannaaw ba nga xamee ni rek foofu la ca diwaan bu France ñoom ni ki tey ci altine ji doon nañu amal seen conférence des ambassadeurs ki la di njiital réew ma di Emmanuel Macron mu ngi xam ne li ni rek donte jafe-jafe yi nga xam ne rek takk der yi ak ambassades yi di dund terewul ba tey foofu la ñuy daal di toog ca dëkk ba di Niger. xibaaru bitim réew ñu jeexale ko foofu la ca Ukraine ab drone boo xam ne rek mu ngi doon naaw jubali foofu la ca Moscou takk der yi ñoom rek lañu daal di nemmeeku ba rek daal di koy détourné maanaam wàññi ko mu doon loo xam ne rek ki lay di maire bi moo ko daal di xamle ci Telegram waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne rek joxe nañ ko muy xam ne ni amul kenn koo xam ne rek ñàkk na ci bakkanam waaye itam amul kenn ku ci am ay gaañu-gaañu waaye itam yàqu fa dara bu ñu sukkandikoo ba tey ci ministre bi mu ngi xam ne nag lu ni mel foofu la ca Kiev la xewe waaye itam ñu ngi rek daal di wàññee boobu le drone si fajar bi ci noonu nag ñuy xam le ni foofu la di seen aéroport yi daal di nañ koy tëj ba mbir yi daal di soppeeku di wàllum dem bi ak dikk bi agence de presse publique russe bi moo daal di xamle lu ni mel. waaw joueurs yi waxtaan naa ñoom léegi si vestiaire yi nee naa leen en tout cas comme li mu ko daan waxee à chaque fois ñun ñoo yor meilleure équipe si Sénégal tout le temps dama leen koy wax ñoo yor meilleure équipe si Sénégal parce que équipe bu ñu dajal booy xool. bu ñu paree dañ naan félicitations je vous encourage parce que waroon ngeen ñu gañ te effectivement dañuy war a gañ mais après ñun si ay déception la ñuy di ay regret la ñuy mujj di nekk maanaam di naan suñu yëgoon donc di wax supporter ci équipe bi équipe bu ñëpp la metti na trop nga yaakaar benn affaire ñëw ba fii mu antu mais dañuy delloo lépp suñu borom parce que yàlla mooy doxalee ay mbiram comme ni mu ko soobee parce que tey mënoon nañ jël ñaari coupe bi ba pare équipe bi wàcc deuxième division ba bu wàccoon mooy gën a méttiwaat loolu du am benn sens te objectif équipe bi moo dem ñu nekk premier door a ñëw maintenir suñu bopp ba pare ñëw ñaari final ñun gagné nañu lépp booy xool gagné nañu lépp maa ngi leen di encourager encore une fois ñu gën a jàpp équipe bi suñu équipe la Mbour yëpp ak Sénégal yëpp. waaw kontaan rek parce que jël coupe du Sénégal def naa yombul surtout Sénégal mais boo xoolee coupe bi depuis final bi mu ngay préparé pour Stade Mbour perte na benn final coupe de la Ligue ñu xam ne tamit beneen match bi du yomb noonu mais comme ni ñu koy waxee rek Jaraaf toujours moom équipe bu mag lay doon parce que tàmm nañu dem coupe du Sénégal. muy Jaraaf ak Mbour yàlla dogal na ni Jaraaf moo gagné ñu leen di félicité di ñaan yàlla ndam li jig leen mais li ma leen doon wax démb rek mooy ñaari équipe yëpp ay équipe bu Sénégal coupe bi Dakar la ci Jaraaf la mënoon dem Médina wala mu dem Mbour waaye du génn Sénégal ñoom ñëpp ay ñoo bokk ndey ñoom ñoo bokk bay gis nañ fi football bu mucc ayib gis nañu aussi supporters yi bari nañu muy ambiance bu xumb lii la ñu bëgg ci sport mooy nit ñi ñëw ci jàmm ak salaam seetaan supporter ku nekk di wax li nga xalaat bu ñu paree ki gagné ñu xam ne moom moo gagné ñi ñu gagné félicité ko li geste bi nga xam ne ay ASC Mbour def na ko léegi maanaam dem ci supporters yi Jaraaf yi pour féliciter leen pour encourager leen bokk na ci li nga xam ni war nañ di ko wone war nañ di ko fàttaliku en terme de sport mais leneen li nga xam ne gis nañ ko fii ma ci féliciter fédération bi ginnaaw organisation bi di féliciter public bi ñi tax mbir mi neex mooy tey fédération bi reconnaître liggéey bi nga xam ne président def na ko ci wàllu sport jox ma ay décoration yi nga xam ni moom moo ko moom pour nangu ni li mu defal sport rawatina football ci wàllu infrastructure gis nañ ko li mu defal sport ci football mais rawatina football ci wàllu politique bi nga xam ne gouvernement baa ngi koy doxal fédération bi di ko doxal ba mu may ñu ndam yi ñu may ci at yi ñu mujj gis nañ ko incha allah dinaa ko jox président mais xam naa ni suivre na match bi xam naa ni kontaan na ci li nga xam ne defal nañ ko yëg na ko. waaw incha allah ñu ngi dugg ci nawetaan effectivement football local war nañu gën a jàppale am na ay xalaat yu bari yoo xam ne jib nañ ci mais li gën a jàmp mooy nawetaan yi incha allah semaine bii ñuy dugg wala bi ci topp dinañu organiser conseil interministériel pour mën a def ay nawetaan ci jàmm ak salaam ndax nawetaan yi aussi dafay ànd ak souvent ak violence am na terrain yoo xam ne nekkagul aux normes loolu yëpp dinañ ko seet gouvernement bi saytu ko ñu xool ak ligue yi ko yor nu ñuy fexee ba mën a def ay. mu
doon lu metti ci club sénégalais yi ci li ñeel compétition africaine yi Casa Sport ak Génération Foot ñi daal di leen éliminé ci boobule compétition moo ni de Sénégal moo daal di teg tànkam ci continent bi coach Moussa Diatta di ci indi leeral. ñu ne ñoom jaay nañu presque transféré nañu lu mu mot fukki wala ñaar fukki joueurs donc loolu tey équipe bu am loolu joxe joueurs yooyu yëpp lan ngay bëggee prétendre mettre en 1 mois ou en 2 mois mettre ak beneen équipe bi nga xamante ne mën na la ci bu Afrique nga représenter sa dëkk dignement moo tax nag foog nga am ay objectif mooy man année bi joueurs yi ma am damay liggéey ak ñoom si ak ñaari at wala ñetti at pour mën a au moins gagner li nga xamante ne dara am dara Afrique wala wa ilaa damay liggéey ak ci benn at lu ma am lu baax ma jaay ko donc su fekkee da ngay liggéey ci benn at loo am nga jaay ko kooku waroo mën a prétendre ne da ngay jouer jongante Afrique yi. ginnaaw jafe-jafe yooyu la ci wàllum financement ngir ñu mën a am résultat yi mucc ayib sur le plan international question d'accompagnement ci li ñeel autorité yi daal di samp. mais nguur gi warul mën a jàppale équipe bi am Coupe d'Afrique rek nguur bi suy liggéey ak fédération dafay liggéey pour benn projet bi nga xamante ne à long terme dafay jàppale équipe yi yëpp mais mënoo xayma nga ne non ñii ñoo war a Afrique ñoom rek lay jàppale ñële garaawul loolu je pense que tey tous ces clubs là équipe yooyu yëpp ay équipe privée lañu ñun ñëpp ñu ngi xaar loolu pour que état mu ñëw dugal loxoom jàppale fédération jàppale ligue professionnelle pour que équipe yi au moins ñu mun a remplir cahier de charge bi nga xamante ni moom la ligue professionnelle di xaar ci équipe yi. ak yooyu les résultats yi nga xamante ne moom la suñu club yi di am foofee ci plan international tax na ñenn ñi di poser question suñu niveau championnat local. CHAN bi ñu jógee nii ñan ñoo ko joué suñuy joueurs yi nekk championnat bi ñoo ko joué te biñ ci jógee pratiquement ñoom jax nañ dem seen yoon donc ce qui veut dire que championnat bi instant yi am na niveau kañ nga fi bëgg championnat Sénégal muy am guichet fermé man je me dis que problème bi du question ndax joueurs yi am nañu niveau la am na niveau championnat bi am na niveau du wax parce que dañu jéem a roy xool Jaraaf ni mu defoon ba egg ba génn phase de poule dem ba demi-finale nañu xool Teungueth FC ni mu defoon ba àgg fi mu àgg nañu xool GIA mooy il faudrait que président yi ñu organiser wu nangu au fait am projet à long terme téye seeni joueurs fay leen li ko jar ñu toog pour au moins mën a défendre couleur kii ba mu ñor ñu yor leen a mën a transférer. club sénégalais bi nga xamante ni defoon na jaloore ci yooyu les compétitions muy di gendarme Génération Foot ak Casa Sport ñi daal di leen teel a éliminé ci compétition africaine yi tax na ñenn observateurs yi ci wàllum sport jàpp ni li ko waral bokk na ci manque de stabilité ci club yi yokk ci ni tam ni ñuy jaayee seeni meilleurs joueurs yi. jàngat bu sax dama koy déplorer parce que tey jii nii gis nañu que politique bi dafa commencé jël une part importante ci sport bi et loolu ça se comprend parce que tey jii nii quand on voit les instances dirigeantes du football pratiquement ay politiciens ñoo nekk à la tête et aujourd'hui l'humain sera humain donc ay nit ci sport bi on va voir dinañ gis benn tuuti politique bu si dugg ñu nekk ñu ngi commencé di ëpp loxo parce que tey jii nii suñu demee stade dem fenn boo xam ne pour sport moo yóbbu ñu ci foofu pour dem un peu plaisir tàggatoo léegi tey jii nii dañ fa di fa dégg ay slogan politique ñi di yóbbu ay homme politique parce que tey jii nii faut ñu trouver une solution rapidement pour que loolu mën a arrêter parce que tey jii nii mën na fi indi ay confrontation ay affrontement yoo xam ne que ñaanuñu ko yàlla mën na jur lu nekk donc tey jii nii il faut que ñu arrêté loolu suñ nit si demee si milieu sport terrain football ñu xam ne que fii sport ñu indi football ñu fi